أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer yi Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di gërëm Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir yàlla na fi yàgg lool te wër yàlla na fi yàgg lool te wër yàlla na fi yàgg te wër di gërëm sunu sang bii ci Tiwaawan sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te wër yàlla na fi yàgg te wër yàlla na fi yàgg lool te wër di gërëm Serif Ablaye Thiaw Laye di ko doolee jaalewaat di bokk ak moom mettit bi naqar bi di ko bokk ak moom ñu koy ñaanal Serif Ablaye Thiaw Laye ak njabootam gépp yàlla nañ fi yàgg te wër yàlla nañ fi yàgg te wër yàlla nañ fi yàgg te wër di gërëm sunu baay bii ci Ñaseen yàlla na fi yàgg te wër yàlla na fi yàgg lool te wër yàlla na fi yàgg te wër di gërëm sunu baay bi ci Njaasaan yàlla na fi yàgg te wër yàlla na fi yàgg te wër yàlla na fi yàgg lool te wër suñu baay bi ci Cenaba yàlla na fi yàgg lool te wër yàlla na fi yàgg te wër yàlla na fi yàgg te wër ak sunu waa kër maam Alpha Combaan ak sunu waa kër maam Rawaan Ngom ca Paal ak bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool ndax yéenay kenn réew mi yéenay làmp réew mi yéenay nit réew mi yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo ñëwaat fii ci Xéwal TV ci waxtaan yi muy def ñuy ñaan yàlla bu ñu wax lu ñu xeebe ñuy ñaan yàlla ngeen ñu dégg yàlla ngeen ñu dégg ñuy ñaan it ngeen di abonné ci Xéwal TV ba lu ñuy dugal rek day ñëw directement ci yéen ñuy ñaan it ngeen di partage vidéo yi ndax mu yaatu ndax lu baax dañ koy yaatal ñuy nuyu nag soxna su tedd si di soxna Aïda Diallo tey bëgg nañoo def ci moom benn waxtaan bu ndaw wëlbatikuwaat waxaat ci xew-xew jamono yi li tax ñu ciy wax nag dama dugg ci internet bi di seetaan Dakar Buzz yaakaar naa noonu la ma romb benn soxna si mi ngi teg benn layu teg def ci ay petaaw teg ñaari ñaq bi mu tegee loolu ma toog di ko déglu muy wax ju ñàkk teggin wax ju bu maîtriser wul mu ne moo gis soxna Aïda Diallo muy tudd doom mu ne soxna Aïda Diallo li muy def baaxul waaw mbokk yi est-ce que petaaw baax na képp koo xam ne sol nga sa dàll dem ci petaaw kat ñeent fukki guddi soo jaamoo yàlla du ko nangu te boo ci deewee yàlla alag la képp koo xam ne dem nga ci petaaw kat mu wax la nga gëm petaaw kat wax naa leen ko ba tey kuy teg petaaw di yëngal di wax rek day fen petaaw kat lu mu la wax day fen te dafa araam tifaaxan amul sax demi mesure amul lii moo tax damay faral di wax ne yi nga Sénégal ngay gis koo xam ne dafa yore fukki kiloom di lijjanti xaaju genn wàll libre doomu aadama xam nga ne ku bu taxawee wax naa leen ku taxaw ne gis na soxna Aïda Diallo muy tudd doom day fen amul musul fekk fu ñu koy defee yow yaa ngi petaaw nekk bu xaaba am daanaka boo ko xoolee am na lu ëpp juróom benn fukkat wala juróom ñaar fukkat dëkk fen yëngal petaaw rek lu la wax dafay fen petaawkat yi lépp lu la wax dañuy fen ak lii fanaanu seen bopp yi xamuñu dara ndax ku xam dara doo tiim petaaw di ko yëngal ku gëm yàlla doo tiim petaawkat di ko yëngal xoolal petaawkat yi ni ñu mel boo xoolee seen kanam yi de xoolee seen kanam yi ñu ci bare bari ay caga yu retraité lañu dem ba amatunu kenn amatu leen ñu commencé seet ci petaaw ñu ci bari nag koo ci gis kanam gi day tàkk comme safara ndax ay fen nit munu cee dëkk ay fen nit munu cee dëkk yéen sama mbokk jullit yi maa ngi leen di ñaan te yàlla moo leen ko njëkk a sant petaawkat yii teg leen ci suuf ay fenkat lañu ñoom ñëpp nag amul diw amul nangam ñoom ñëpp ay fenkat lañu lu la wax dañuy fen petaawkat lu mu la wax rek day fen te petaaw am na fen yu nekk ci biir yoo xam ne te petaawkat yi ñoo tas àdduna bi ñoo tàqale nit ñi maanaam sëy yi ñoo koy tas ñooy tas diggante mbokk ñooy tas diggante mag ak rakk ñooy tas diggante xarit ak xarit ndax bu la nee yow ku ñuul ki moo la liggéey
ku ñuul ki moo la liggéey léegi yow ki nga yaakaar ne moo la liggéey ku ñuul la jaxase na la ak moom. bu nee ku xees ki moytul ku xees jigéen ju xees ji nga am xaritu benn bakkan bu xees da nga koy moytu. bu ne lee moytul góor gu njool gii sa rakku jëkkër nekk góor gu njool wala sa baayu jëkkër nekk góor gu njool wala sa mag jëkkër nekk góor gu njool sa xel day dem ci kooku bu ngeen amee réeroo tuuti rek da nga naan kii moo ma def lii kii la pétaawkat bi doon wax te lépp ay fen la ay yéefar yu bon a bon bon lañu te bu ngeen leen toppee safara ngeen jëm bu ngeen leen toppee safara ngeen jëm kon moytu leen pétaawkat yi bu pétaawkat demee bay taxaw naan day xas Soxna Aïda Diallo kon léegi man xamatuma ci dara ab pétaawkat teg ay kiyam waaye li ci gën a neex mooy dama ko woo téléphone ma ne ko ma jot ku góor mu ne ma maire bi nga soxla ma ne ko waaw da ngay seetlu ma ne ko waaw mu ne ma da ngay orange ma ne 5000 ñu seetal la ma ne ko ci pétaaw nga may seetale mu ne waaw ma coupé sama téléphone xam da nga may orange ma ne 5000 noonu nag la ñuy toppe nit ñi noonu la ñuy toppe nit ñi di leen ŋàcc ba pare di fen rek li ñuy wax kumba moom la ñuy wax faatu li ñuy wax faatu moom la ñuy wax ayda li ñuy wax móodu moom la ñuy wax paate dañuy dox sa xel mi xam nañ ne xale yu jigéen ñi bu la ne am nga jëkkër nga ne aw ma jëkkër rek xam nañ ne ci waxi jëkkër la lay wax góor gu njool gi ngay àndal di téye ko baax na góor gu gàtt gi moom baaxul yàq sa àdduna jaxase sa àdduna maanaam sa xel mi la ñuy jël lëmbaje ko loolu moo tax yàlla ne képp ku dem ci ab seetkat mu yëngal petaaw wax la dara nga gëm ko ñeen fukki guddi boo jaamoo yàlla du ko nangu te tànk boo jéggi di dem foofu yàlla mi ngi la bindal bàkkaar mbokk yi gëm leen yàlla te delluwaat ci yàlla moo ëpp doole lii petaawkat yi fenkat yi gis nga dégg nga petaawkat yi fii làmb ji da naan Modou Lo mooy daan Modou Lo ñëw ñu daan ko ñu ne Eumeu Sène mooy daan Eumeu Sène ñëw ñu daan ko ba pare nag dañuy fen ba pare bu nu fenee dañuy toog lu mat ñaari weer dootoo gis ñu génn ba nit ñi fàtte nag ñu génnaat mel ni du woon ñoom gis nga ki fi jëloon neen Sénégal yëpp neen yi amoon Sénégal yëpp bu jël ko baxal la ko te dañoo gaje neen yi nekkoon Sénégal moo taxoon nen manqué ci réew mi li nga defe ne ay nen mën naa gañe ay équipe ay nen mën naa gañe équipe wax naa leen Arabie Saoudi fa la yonent bi dëkk Arabie Saoudi fa la yonent bi dëkk gaa yi ba Kaaba ga fa la ne waa Arabie Saoudi seen équipe boobu bu ñuy dem coupe du monde dañuy dem ca Kaaba ga dem ca xabru yonent ba lu ne ñu def ko bu ñëwee escorte bi gën a tuuti 10 la leen dóor Arabie Saoudi moom mooy nooy neex àdduna bi te yonent bi fa la dëkk yooyu yoonu yonent bi nekku ci yooyu yoonu ay football ak yëfu caaxaan yooyu yoonu yonent bi newu ci boo taalee loxo di ñaan yonent bi da lay dumóoyu du la faale boo demee ca Kaaba ga di ñaan du la faale ndax loolu yooyu yàlla foluwul te football ay fola solo si nag ndeysaan waa Sénégal ni ngi koy bugg a xam ndax seetal lu mat atum lëm ñu topp la façon wax bu ñaaw bu nekk ñu jël ko teg ko sa der sos bu nekk ñu sosal la ko nga ne tekk noppi musoo tontu kenn musoo wax dara lu ñaaw musoo génne dara lu ñaaw sa gémmiñ gi di jëf rek saa boo jëfee rek ñëpp wedam ñëpp dar seen gémmiñ soxna si foofu nga téye foofu la jëlal benn pot nga dëpp sa gémmiñ di wax ndax dina fees waaye jëlal benn pot nga téye ko sa loxo di tibb di ci def boo bàyyi rek mu fees li maam Seera Fall waxoon ne bàyyi leen ba ñu fay wax bàyyi jëf loolu nag yaa nga ca jëfal rek yàlla mi ngi lay gis yonent bi mi ngi lay gis Serigne Touba mi ngi lay gis te Serigne Béthio bëgg na ci yow te lii nga def nii xam naa ne dara jaaxul la ci ndax topp leen internet bi Serigne Béthio nee woon na la di nga gis lu xonq coy di nga gis lu metti di nga gis mbooloo mu bari boo xam ne maanaam dañuy jóg di la attaqué waaye nekk ci rek nekk ci
ndax da ngay dégg ñuy tudd soxna Aida di tudd Serigne Mountakha billaahi barke borom Touba Serigne Mountakha yërmande rek la amel soxna Aida Diallo ku dul moom sax laa leex nii wax naa leen Serigne Mountakha yéenewul benn nit bu am jafe-jafe fii Sénégal ak a bëgg jàmm ak a bëgg lu baax ak a bëgg a dimbale nit ak a bëri yërmande moom Serigne Mountakha koo wax rek mu tudd Serigne Mountakha tudd soxna Aida Diallo Serigne Mountakha yërmande rek la fees ci bépp doomu adama bu nekk Sénégal wax naa leen coow lii nekkul coow loo xam ne coowu tarixa la nekkul coowu yoonu murit nekkul coowu Sénégal coowu Sénégal après dinaa ci ñëw li ñu war a coow dinaa ci ñëw famille la boo xam ne ki nga xam ne moo defar mbir yi muy Serigne Béthio mu tedd moomu yàlla yokkal leeram dafay nekkoon mën ñu bare bari bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Saliou yemalewu kook dara Serigne Saliou yi defal ko loo xam ne defalu ko kenn mu am ñu mu naqari ñu koy song ba dugal ko kaso di ko song lu ñaaw lu nekk jël nañ ko teg ko ci deru Serigne Béthio muy jëm kaw rek bis bu nekk muy gën a jëm kaw mbokk yi Serigne bu nekk war naa roy ci Serigne Béthio Serigne bu ami taalibe war ngaa roy ci Serigne Béthio nan nga ciy royee xoolal taalibe Serigne Béthio yi ni ñu sete xoolal taalibe Serigne Béthio yi ni ñu civilisé doo gis benn taalibe Serigne Béthio mu sex cigarette wala muy naan sàngara wala bu waxee nga jéppi ko wala mu sol ay sagar fexe na ndax nit ki boo ko bëggee dimbale cant gi dañoo def na ay fola waaye nit soo ko bëggee dimbale da nga koy fekk ca la mu nekk génn ko ca daa ñëw dugg ci biir xale yi di tëgg di fecc teewul mu branche muy di yónnee ay message ci xale yi ba defar ñépp benn centaakun doo ko dégg ci dara musiba yi nga gis nii rey nañu fii def nañu lii maanaam fekk nañ ko ci baar bi fekk nañ ko ci boîte bi fekk nañ ko mi naan sàngar doo ko dégg centaakun yi Serigne Béthio defar na taalibeem yi yar Serigne Béthio bu ne ak dégloo kenn dootul noyyi nga dégg naa fekk yi nga dégg rambaaj yi ak fimise yi ak coalition bi nga xam ne xeex ku baax rek lañ fi nekke coalition tappale yi nga xam ne xeex ku baax te ñoo gën a cagga ñëpp ñoo gën a bandi ñëpp nga dégg ñu naan Serigne Béthio dafa dem Inde bàyyi nañu ndigalu Serigne Saliou bàyyi nañ yëfi Serigne Saliou bàyyi nañ defaru Serigne Saliou ne Serigne Béthio daa am lu muy jël di ko def ci café gi di ko jox taalibe yi ñu naan ay yéen a boni wax bi laa yéen a ñaawi wax nga defe ne liggéeyu Serigne Béthio bii njàmbaram gii café mën na ko bu ko café mënoon café jeex bu ko xërëm mënoon fu mu nekk ci àdduna bi di ngeen ko jëli ndax yéen xërëm ngeen xamu leen Serigne Saliou jàpp ni defar ko ba ne ko yaay man maa yow jàpp ci yow moo jàpp ci man dëgg defoo waxoo loo def man maa la ko wax bakkan nekku ci bànneex nekku ci ñépp di ko dégg Serigne Saliou fonk Serigne Béthio mu defal Serigne Saliou di Serigne Touba defal Serigne Béthio li mu ko defal ngeen naan café café gi ñuy joxe ci la ñuy def xërëm yi moo tax ñu topp Serigne Béthio waaye yéen a bon bilaay yéen a bon yi wax li ma gën a metti mooy defaru Serigne Saliou gi ngeen xeeb defaru Serigne Saliou bii ngeen di tëkkale ay café ak ay xërëm waaye xar baax du moroomi xërëm ñun ñi nga xam ne ay sagaru nit lañu ñun ñii ay sagaru nit lañu dañuy jàpp nit defar ko ba mu doon nit kaamil yor lu ko neex ñun ñii nga xam ne ñun mbalitu Serigne Saliou lañu ñun jaamaat Serigne Saliou lañu dañuy fekk nit ku doonul dara ñu def la ab ponkal ñi may seetaan xam nañ ci dara man ci li ma Serigne Saliou defal su ma neexee dinaa jàpp ni taal ko mu tàkk jëppat di tibbe ndeyjoor ak càmmoñ man mii nga xam ne saga man mii jaamu Serigne Saliou laa awma soxla ci àdduna damay tëdd di nelaw ñu may jox xaalis may yeewu ñu may jox xaalis may dox ñu may jox amul dara lu ma soxla kenn du ma gis sa buntu kër ma taxaw
man mii rek nga xam ne man jaamaatu Serigne Saliou kii Serigne Saliou jàpp ko defar ko ngeen naan café la jël def ci ay xërëm di ko jox taalibe yi moom lañ ko toppee billahi yéen a mën a fen yéen a mën a fen te loolu bu ngeen ko waxee xasu leen Serigne Béthio Serigne Saliou ngeen wax ndax moo defar Serigne Béthio waaye yow taalibe Serigne Béthio yi ni ñu runge topp Serigne Béthio nga def ne café mën na loolu su ko café mënoon yéen ñëpp di ngeen ami taalibe yoo xam ne ku sañoon am taalibe mel ni cantaaku nii soxna Aïda Diallo mii su génnoon tey ci takkusaan ne balaa minuit 1 milliard laa soxla mu mat balaa minuit 1 milliard laa soxla du mat man li ma jaaxal Sénégal booy def lu baax kenn du ko wax coronavirus bii ñu génn nii coronavirus bii ñu ne lu ma téeméeri million soxna Aïda Diallo jox na ko gouvernement bi ak li mu jënd boo gisee li mu jënd séddale ko ak li mu jox gouvernement bi soo calculé mën na 100 millions yéen ñi ngal di wax lan ngeen def ci corona bi ndax amuleen sax lu ngeen lekk amuleen lu ngeen lekk yéen amul beaucoup bala ngaa joxe da ngay am loo lekk xoolal millions yi mu jël joxe ko ci corona bi jënd ay dundu séddale ko village yi nekk wër Mbuur yépp ku nekk mu jox la ceeb ak duulin ak li muy àndal waa léegi loolu su baaxul lan moo baax topp daara yi di leen jëndal ay jasneer di leen jox ay tonni ceeb topp néew ji doole di leen dimbali màggal jot mu ñeenti téeméeri nag ñeenti junni nag ngeen ne ko du ci dal mu koy séddale jaamu yàlla yi amul xajj amul seen tabaski jot mu jënd xar yu bare bari bépp këru diine yóbbu na fa ay xar dimbale jaamu yàlla yi màggal gi boo demoon Mbuur danga naan da ngay dar sa gémmiñ nit ñi mel ni màggal mel ni marché bu tas ku nekk yore sa siwo ñu lay tibbal ndawal di la ko ci defal ku feebar mu faj la génn alalam faj la ku mu mën a dimbale la amul xajj amul seen ngeen topp ci deram bii di ko ŋawte di ko xas lu le ngeen fen lu le ngeen sos lu le ngeen dugal ko bu ko jaxase ak sénégalais yi waaye ndokk yàlla ba soxna Aïda Diallo Tijaan murid xaadir laayeen yàlla xar dënn sénégalais yi jël soxna Aïda Diallo def ko ñëpp ko bëgg yéen ñu koy xas sax da ngeen koo bëgg ku sañoon am soxna su mel ni moom wala doom ju mel ni moom yéen ñii ñëpp nag laa leex nii ku sañoon ñu bëri ñi ngi nekk fii di xas soxna Aïda Diallo seen jabar yi dañuy teg greffage dañuy xeesal dañuy paccal teg ci loolu xëy na wax paccal dañ koy def barke sëñ Touba ñu koy xas ñu bëri seen jabar yi dañuy teg ay xeefak di teg ay wee di xeesal ñu ci bëri ku ko ci amoon da ngay dugg sa biir nekk pooj teg kaset Youssou Ndour pooj ba sonn yéen ñëpp nag laa lees nii da ngeen a soxor rek te bonte iñaan waaye ndaw si li ma leen limal fii lan moo ci bon ay junni nag nga jënd ko di ko séddale jaamu yàlla yi corona bi nit ñi jaaxle nga génn ay millions di jox gouvernement bi nit ñi jaaxle nga jënd ceeb ak duulin ba sa kër fees dell nga teg ko ci oto di séddale di togg di yóbbu ci daara yi ay miche ak ay ñam yu neex boisson bépp fur yi nga jël di ko yóbbu ci daara yi fekk daara toog nga jënd leen ay jasneer wëlbatiku su gàmmu jotee nga def noonu 17 avril bu jotee nga def noonu xew-xew bu am kenn du la ci man waa ngeen ne du ci dal ngeen ne dafa bon yéen a bon yéen ñi yéen a bon xoolaatal seen bopp seen coxor gu metti gi iñaan gu metti gi man nag su may wax danaan kii day défendre soxna Aïda Diallo man damaa mën a défendre soxna Aïda Diallo soxna Aïda Diallo Serigne Saliou defar Serigne Béthio defar soxna Aïda Diallo gërëm ko tax ngërëmu borom kër dafa am solo soxna Aïda Diallo borom këram gërëm na ko ci àdduna bi ñëpp dégg ko waajuram bu góor gërëm na ko ñëpp dégg ko waajuram bu jigéen ci wetam la ko teg bala moo lekk mu lekk bala moo naan mu naan bala moo sol mu sol fonk waajuram bu jigéen teg ko ci wetam fonk waajuram bu góor fonk ay mbokkam ngeen ne kii baaxul ñu dama koy défendre fu ma koy défendre rek yow Serigne Saliou defar Serigne Béthio defar soxna Aïda Diallo gërëm ko te ñi koy da ngeen a defe ne ab jaayil buy dem la te dafa jàng day téye kaamil di ko jàng day téye xasaat suñ Bamba yi di ko jàng gis ngeen gàmmu daaw gi moom ak soxna Bator ak soxna Adja ba ñu génnee ci gàmm ga déggoo kenn ko wax
benn fenkat rek laa déggoon mu naan soxna Aïda Diallo dina feebar moom laa déggoon mu day feebar mu ne soxna Aïda Diallo day feebar ku fa demoon day feebar di fen di dajale dem gàmmu jàng xasaayit jàng alxuraan sikar ñu ne da ngay feebar xoola fen yu mag yooyu benn sëriñ bu xamal nu mu tudd bugguma sax tudd turam dégg na li ma ko wax man mënuma koo défendre mënumaa défendre soxna Aïda Diallo ndax tuuti naa ci défendre ko waaye mbokk yi gis nga gis dëgg wax ko aayul kon soxna si ñu ngi lay ñaanal yaa ak soxna su tedd si nga àndal muy soxna Bator jaay addunaam jaay ay diplôme am jaay léppam ñëw jébbalu ci Serigne Béthio loo ko santale lu cuun soxlawu ko kon mbokk yi njaboot Serigne Béthio gi fonk leen soxna Bator bàyyi njàngam ku ne xam ne ay borom yi diplôme la ku ne xam ne borom jàng la bàyyi léppam topp Serigne Béthio jaay santam jaay njureelam jébbalu ci Serigne Béthio ba say dox seen diggante mu nekk borom këram defu ko sax borom kër maanaam addunaam la ko def dafa seey ci Serigne Béthio Serigne soxna Bator loo ko mën a wooye cuun lay wuyoo kon njaboot Serigne Béthio yu góor yi xool leen ci loolu ku jaay njureelam jaay léppam jaay diplôme am ñëw jébbalu ci sa baay wëlbatiku jël sa santu baay di ko wuyoo loo ko woo noo ko wooyee lu dul sa santu baay soxlawul bàyyi santu baayam jël sa santu baay loolu rek waroon naa tax ngeen juboo kon soxna Bator yàlla gudd fan xam nga dafa am loo xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna wujj di sukkal moroomu wujjam di ko raamal di liggéey di ko jox àddiya amul fii ci Serigne Béthio rek nga koy gisee ndax defu leen woon ay soxna ay taalibe lañ ñoom taalibe lañu woon jàppewuñu seen bopp ay soxna kon soxna Bator yàlla nga gudd fan jàppal fi nga jàpp rek doo jaayil de doo dof de déedéet da nga xam ndax yow yaa mujj gi seeg Serigne Béthio fële ca France da nga xam lépp moo tax nii rek nga mën a def yàlla nga gudd fan lool seen ànd bi yàlla na yàgg nga ñëw ci soxna Adja bu nekk xale bu ndaw nekk ingénieur waroon taxaw fii di sinkaliku di wuti alal waaye loo ko sant lu dul liggéey Serigne Béthio soxlawu ko loo sant soxna Bator soxna Adja te du liggéey Serigne Béthio soxlawu ko ñëw na ñàpp ci soxna si topp ndigal li leen Serigne Béthio wax di jëfe ndigal loolu jël soxna Aïda teg ko seen bakkan di ko sukkal di ko raamal te ñoo bokkoon borom kër li ñuy wax wujju moom la woon doo gis kenn kuy sukkal wu jëm di ko raamal fii Sénégal jigéen moom lu mu baax lu ñuy juboo doo gis ko toog ci kaw maanaam sa soxna bi toog ci kaw ñuy def toog suuf di la sukkal doo ko gis fenn ci Serigne Béthio rek nga ko gisee ndax Serigne Béthio hors série la bokkul ak doomu aadama yi Serigne Saliou da koo duy ba mu fees lii cat la rek cat la kon soxna Adja fi ngeen jàpp foofu la de barki Serigne Touba yéen de dégg ngeen ndigal yéen de topp ngeen li nga xam ne Serigne Béthio dénk na leen xam nga nag dafa am loo xam ne am na koo xam ne bu la defaree ba nga baax muy dem dénk la wax dëgg yàlla lim la dénk di nga ko téye sa fukki loxo boo fekkee bëgg nga lu baax kon yàlla taxaw yàlla dimbali yàlla leen yàlla jàppale kon njaboot Serigne Béthio gii may ñaanaat Serigne Sall Gueule Tapée uufal sa tante yi uufal sa doomu baay yi ndax ci li tax man leen mbir mi affaire famille la am na koo xam ne tey soxna Aïda Diallo la àndal am na ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñii dem ànd ak soxna Aïda Diallo ñii dem ànd ak Serigne Sall Gueule Tapée te ñoo bokk benn kër xeexunu xuloowunu ndax nit ñi ci biti ñoo ne fii di wax rek waaye soxna Aïda Diallo ak Serigne Sall Gueule Tapée xuloowunu réeroo rek lañ def xuloowunu ndax man maa fekke moom la police bëgg toog naa ci saalu soxna Aïda Diallo ñuy waxtaan ma dugg ci Serigne Sall Gueule Tapée ngir ñu juboo mu ne ma sëñ Bass Serigne Sall Gueule Tapée ku baax la billahi wallahi taalaahi yàlla mu gisee ak Serigne Touba maa toog mu génne ko ci làmmañam ne ma Serigne Sall Gueule Tapée nit ku baax a ngi noonu dara nekkul ci xolam bi kon sëñ Sall dama lay ñaan yow de yàgg soxna Aïda bu ngeen àndoon dina neex de loolu moom suukar la soo xam ne lem da ciy tuuru barki Serigne Touba bu ngeen àndoon dina neex te sa waajur ba loolu la bëggoon dafa bëggoon yow gi nga nit ki
mën ngaa bàyyi lépp nga xool sa waajur li mu bëggoon ngeen ànd yaag soxna Aida. ndax bale boo jëlee benn bant bale damm ko dafa yomb waaye boo jëlee ñaar fukki bant bale nga boole ko damm ko day jafe. Serigne Sall dama la koy ñaanaat ànd ak moom du tee nga doon xalifa te billaahi wallahi taala xam naa ci soxna si teraanga mbaax goo xam ne billaahi bu ngeen àndoon dootoo sonn da ngay toog rek muy liggéey di la jox ndax sa baay rek la bëgg sa ngërëmul baay rek la bëgg sa waaw góoru baay rek la bëgg sa jërëjëfu baay rek la bëgg. Serigne Sall bul dégg seytaan yi rambaaj yeeg fi mu sëy yi nee naa la ñii ànd ak yow ñoo doon xeex sa baay. am na benn waykat bu ñuy wax Mouhamed Niang ndax nee naa la man du ma jëw damay tudd tur bi du ma gaarawaale di wiiri wiiri am na benn waykat bu ñuy wax Mouhamed Niang sëñ Béthio defal ko lu ne lu ma am sëriñ Béthio ko def waaye fii la taxaw sa baay di dund mu am lu muy organiser di ci fayeeku sa baay ba mu yëgee loolu la ko arrêté ne ko bu ko def mu ne ko dama koy def par force moo njëkk a dévier sa baay fii wëlbatiku maanaam xàcc ci sa baay dem jébbalu feneen taxaw fii def ay vidéo di dal ci sa kaw baay waaye gis nga fi mu mujje gis nga ko mi ngi ne ak ay coowam dégg nga ñu naan la dañ ko maanaam dañ koy ji viol ak dégg nga xale yu jigéen bi ko doon dox bu muy doxaan ak sëñ Béthio nee naa la ku fa génn ku dugg sëñ Béthio ba génn bi laay di nga gis kooku nag gis naa ko mu ñëw ci yow ki nga xam ne moo dévier sa baay xàcc dem jébbalu ci keneen wëlbatiku sa baay dem nga koy recevoir yaa ma gën xol ne sëñ Sall Gueule Tapée man de bu doon man ci biti laa lay wax te nu mu mel Serigne Béthio la ay Serigne Sall Gueule Tapée xippil sa bët yi ànd ak soxna Aida du la wàññi dara billaahi da lay yokk du la wàññi ku la wax lu dul àndal ak soxna Aida da lay nax te bàyyi leen di wax soxna Aida na dem ci Serigne Sall Gueule Tapée déedéet dafa am ñoo xam ne da leen di jëli ki nga mbooloo nag yu bari dañ koy rungu yóbbu xar yu bari dañ leen rungu yóbbu mais mbooloo mu nit ñu bari kenn du leen rungu yóbbu dañ leen di jëli ay Serigne Sall Gueule Tapée solo sa dàll ànd ak sa rakk yi ngeen dem ci seen tante yi waxtaan ak ñoom ni leen nañ ànd ni lañ ko bëggee ngeen def cant goo xam ne da ngeen di toog ku nekk ngeen jox ko chaise moom daan toog jëlal soxna Aida nga teg ko sa wet du la wàññi dara da lay yokk soxna Aida ñëpp bëgg mu nekk seen wet jël ko ku am njariñ kenn du ko sànni man damay toog moom yàgg ma ne ñii xas soxna Aida est-ce que boo ko déggee di nga nelaw xam naa Serigne Sall Gueule Tapée boo déggee xas yi ñii xas soxna Aida yi doo nelaw ndax sa baay moom la gënoon a bëgg ci àdduna foo ma sa gisee sa baay ci wetam lay toog damay seetaan sànq benn vidéo ndeysaan mu jóg noonu xaw ma Tawfeex Mbaay xaw ma di way waykat defin yooyu nga xam ne saa yi ñoom ñëpp dañ daan woy soxna Aida mu leen di may déggatoo kenn ko tudd gis naa waykat yu bëri da ngay gis ñuy woy soxna Aida muy jël xaalis di leen jox tey jii ñëw di ko gaarawaal di génne ay woy di gaarawaale ay defin yu mag lañ nga gis maa ngi gis sa waajur soxna Aida mi ngi sol lu xonq taxaw nii la ko sëñ Béthio def fixé ko maanaam di ko xool bëtu yërmande ndax sëñ Béthio xamoon na ne bu demee lii day am mu koy xool boobu 2018 la benn at lañ ci teg mu làqu mu koy xool mu leer na kii bëtu yërmande sëñ Béthio dafa yërëmoon soxna Aida ndax dafa am lu mu def ci soxna Aida te xam ne jigéen la Sénégal xam nga moom dañoo banaliser jigéen ci biti waaye ci biir am na kilifa yoo xam ne dañuy dugg di feccal seen jabar yi di taasul seen jabar yi dañuy dugg seen jabar yi jàpp seen nopp yi ay kilifa yoo xam ne bu ñu génnee ñu leen di ziar seen jabar rek lañ tàppal ci biti moom jigéen amul njëriñ waaye ci biir néeg ci biir néeg de moom rek la lañu def jigéen ñi ñoo nekk kilifa yi ñu ci bari nag laa leex nii waaye boo xee ñuy xuutari saawaay maanaam di senkale ko maa ngi la koy ñaan ngir jëmmi Serigne Saliou maa ngi la koy ñaan ci barke Serigne Saliou ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Saliou solal sa tànk dal dem jëli sa tànte yi xëcc leen teg leen sa wet ku nekk nga jox ko chaise moom daan toog billaahi dootoo def dara loo fi tasu soxna Aida dina la ko indil ndax soxna Aida buggul àdduna buggul puukarewu buggul dara lu dul liggéey sa baay bu baax bi ay sëñ Sall déggal sama wax ji maay sa mbokk man maay sa mbokk maa lay wax dëgg bu topp ñii seen pexe bu juboon seen pexe bu juboon doo toog fii xalifa ñii ñoo jël sa baay dugal ko kaso
ñoo ne sa baay Serigne Saliou seexalu ko, ñoo ne woon sa baay day fo, ñoo ne woon sa baay day fecc, ñoo ne woon sa baay jàngul, ñoo ne woon sa baay xamul dara, ñoo ne woon sa baay dafa jël café def ci ay xërëm jox ko taaliba yi, ñoo la topp nii. ay soxna Ayda ginaar ay sëñ Sall Gueule Tapée ginaar bu toppee kuy taxani bàyyi kuy bojji musiba dal na ko, te ñi nga topp dañuy taxani. soxna Ayda mooy bojji ndax yor na ay xéewalam, mënoon a dem Dubaï, dem Inde, dem Amérique, dem fu ko neex ci àdduna bi tëdd jël sa taaliba bàyyi li ñu koy jox mu koy jox yeneen i góor wala mu koy jox ñeneen. waaye soxna Ayda lu mu am liggéey sëñ Béthio moo ko gënal ay sëñ Sall Gueule Tapée. soxna Ayda bëggul dara, liggéey sa baay bi rek la bëgg, jàppale ko ngeen ànd, ndax boo ko jàppee day dem, boo ko jàppul day dem, ndax coow li moom day jeex. ndax soxna Ayda moom mi ngi baatin boo xam ne yàlla def na ci moom ba sa baay def na ci moom baatin boo xam ne ku ko song gis ko da ngay dem ba mu yàgg nga feebar, wala nga dootoo am dépense, wala sa jabar ne la may ma sama baat, wala nga tooñ nit mu duma la, wala loo yor mu yàqu fa ngay sa bitig ba nga yor di jaay dootul dox. seetaale li ma la wax, wala ñu dugal la ci kaso bi. ñu ko fi jaxas ñëpp xoola gaa yi safatuñu dara. xoola maam Góor Jasaak safatul dara, mi ngi mel Dakar bu sàlli. borom billet yi moom xaw ma bu gaz li xaw ma moom am na lu ko doy, am na lu ko doy. loxo ci poche ñu jàpp la ay milliards ci foo billet, xam nga ne daal soxna Ayda Diallo moo la gën. xoola Assane Diouf anamu fàtte nañ ko, ma nga ca kaso ba tëdd. xoolal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. kon dama bëgg yow Serigne Sall Gueule Tapée nga ànd ak soxna Ayda Diallo, du la wàññi dara. may ñaan nag borom ñi nga xam ne seeni làmmiñ sell na, ak borom xam-xam yu maandu yi, ak kilifa diine yu maandu yi, maa ngi ñaan ngeen jël seen kurus ñaan yàlla ba njabootu sëñ Béthio gi àndaat nekk benn. maa ngi koy ñaan, maa ngi koy dagaan ci bépp borom xam-xam, ndax ñi ko bëgg bari na. ay jigéen woo nañ ma ne ma dañuy ñaanal soxna Ayda Diallo bay jooy barki Serigne Touba. nee na ma vidéo bu may am na ñoo xam nee nañ ma su ma déggee ñu wax lu ñaaw rek ma zappe, man leen yéen ak man a man lu ñaaw mënu ma koo dégg sama gémmiñ. kon yàlla leen yàlla jubale. bi may tëjee xoolal góor jigéen ñi ñu jàpp fii, moo waroon nekk débat. xale góor jigéen ñi ñu jàpp ñaar fukk ak juróom moo waroon nekk débat. tey Sénégal kenn waru fi woon a añ, maanaam naqar la ñu waroon a am, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, muy jullit yi, muy catholique yi, ñëpp a waroon a am naqar. tey dañoo waroon a wàcce drapeau bi ndax yàlla mi ñu tooñ. tey dañoo waroon a toog jàkk yi fees jàll ñu dugg tuubal yàlla suñu borom. waaye xoolal journal yi sax dañ koy romb. am na góor jigéen na nga romb ko dem seen yoon. débat wuñ ci. seen TV daal laa dégg ñu débat ci. ñoom moom télé boobu yi ay jàmbar lañu. wute nañu ak ñama xam. nga xam ne moom ay Dakar na door paak ay seen petit gàlleeg seen grand gàlleeg seen nangam xale yi commencé ëmb. ay petit gàlle ñuy ëmb wute naa ñu ma xam. seen TV daal fi ñu jàpp nii foofu la. am na nag ay rëq-rëq yu fa nekk nañ ko dindi. mais moom télé bu normal la wax dëgg yàlla ñu ngi def ay émissions yu am solo, waaye diine ji daal yokkaat leen ko bu baax a baax a baax a baax. yokkaat leen ko bu baax. déggoo benn nit wax ci lan moo gën a bon lool te ñëpp dañoo waroon toog sukk tuubal yàlla suñu borom, ndax ay lu yem ci bopp borom. te musiba bii ngeen gis xale yi def nii xaar leen tuuti, man maa leen ko wax. billaahi di ngeen gis mbugalu yàlla bu ñu tuubul, bu ñu taxawul tuub dem ci jàkka yi dem ci kër yi tuub, di nga gis mbugalu yàlla. mbugal mu tar di ngeen ko gis. ay xale yu juddoogul barki démb ngeen gis ay xale yu jigéen yoo xam ne majeuragul kenn amu ci 18 ans di jouer porno di ko jaay. barki démb di jouer ay film porno di sëy maanaam di ko jaay gis ngeen ko. bu ñu waxee ñu ne Sénégal réewu jullit la ay jullit la nan dem ba àllaaxira rek. wala ku tàbb ci biir bàmmeel bu dee jullit nga dina leer, bu dul jullit nga dina leer. da ngeen fexe ba tàbb ci biir bàmmeel rek malaakal mawti moom mi ngi fi rek. xam nga bu njëkk ba da daan dem di jëli nit ñi, léegi nag day supprimer, léegi day def sélection lay def ba am 200 bés bu taw bi ñëpp dee ñu gas suul. bu la suulee ba wan la ginnaaw ba nga dégg malaaka yi xar suuf si ñëw nit ñi di dem nga dégg seen tànk yi di dal nga ne bërët suuf si téye la. wallaahi boo jaamul yàlla di nga xam. boo jaamul yàlla di nga xam ne bis boobu ku nekk di nga ci jaar. bis boobu sénégalais moom dafa def ñu bëri dañoo def ne duñu dee, waaye bis bu nekk malaakal mawti woon ñu boppam.
day sélectionné rek ba ma téeméer wala 200 mu supprimer. kon jaamu leen yàlla moo gën seen yi jaamu yàlla mënta ànd ak naafeq jaamu yàlla mënta ànd ak fimise jaamu yàlla mënta ànd ak yàq doomu adama jaamu yàlla mënta ànd ak góor jigéen jaamu yàlla mënta ànd ak jigéen ñoo xam ne dañuy jouer ay porno jaamu yàlla mënta ànd ak jaay sa bopp jaamu yàlla mënta ànd ak sàngara jaamu yàlla mënta ànd ak dugg ci làmb ji di fo jaamu yàlla mënta ànd ak football bi jaamu yàlla mënta ànd ak soirée yii sénégalais moom da ngay gis koo xam ne bu julli jotee mu sol maanaam day nekk julli léegi nekk yéefar léegi kenn xamul lu ñu doon ñu ci bari dañuy nekk jullit xoolal tey sunu sénégalais yi dem Amérique nekk ànd ak góor jigéen ñi foofu nga gis kii nga xam ne moo gën a ñàkk fedd ci àdduna te Sénégal moom lay gën a fonk kenn gis naa Macky Sall di ko romb naa ko ñaa yaa ngi sinap ñaa xarañ loo xaw ma nga xam ne fii la toog génn sàkkaraam publiquement génn sàkkaraam wëlbatikuwaat ñu wane ko ci jàkka muy julli imam bi taaye mu téye di sinap kan mooy julli ak sinap ñaa kan la yëpp waaye ba nga dem ci yàlla ñu wane ko kaaba ga wax naa leen naafeq yi ak fi muy sëy màkk ñi nga ñiy dem màkk rek te yàlla tax ñi war a dem màkk bu doon dem benn avion sax du fees benn avion doy na ñi war a dem dëgg-dëgg ñi nga xam ne xaalis bu lew la ñu yore amewuñu ay bor maanaam ñoo ñàkk seen xaalis bii maanaam ñoo bëgg a dem màkk jaamu ji yàlla billaahi bu doon ñooñu rek ñooy dem benn avion du fees waaye sàmba so kuy tox fii di génnee sa sàkkara ba pare dem màkk gis nga américain waa ji mel ni ay ginaar la yore di sànni xaalis bi ñuy for tuutal sénégalais wàcce drapeau Sénégal sunu mbokk maliens yi guinéens yi maanaam ivoiriens yi di leen xool tubaab bi duñu xool nga gis ko yore xaalis di ko xaalis bu la ko bëggee may du la ko may jox la ko di sànni xaalis bi ñuy for di sànni ñuy xëccoo di jiiroo yéen a ñàkk jom te ñooñu bu ñëwee fii ñooy estaari fii ñoo nekk ci télé yi ñoo nekk ci rajo yi dem ba Amérique tuutal seen bopp nekk ak ay góor jigéen walbatiku di jël xaalis bi di ko sànni ñu mel ni ay ginaar yuy for yéen a ñàkk jom yéen a bon barke Sëñ Tuubaa daanal ngeen drapeau Sénégal waaye nii lañu mën a mel ay espèce rek ñoo fi nekk ñoo nekk ci télé yi da nga gis woykat boo xam ne day woyaw ba xew yi dem télé bi nekk animateur ba ka jànge woon animateur nag ka dem école ba jàng animateur fay animateur yu bëri ñoo jël place journaliste yi léegi journaliste bi jàng nag ba am ay diplôme ñu ngi taxawaalu fecckat yi ña nga ci télé yi léegi ñooy def émission yi waykat yi ñooy def émission yi waaye léegi ñiy jàng métier boobu yow koy sa métier mooy fecc xoolal xale yu góor yi ni ñuy fecc ci sabar yi ay jigéen toog def nii wala jigéen ñi toog di tàccu góor ne ralat jóg sol fiso man ñii kenn man naa noppi man da ngay wax ba dee rek da ngay wax ba sonn mais Sénégal gii yàlla yàlla yërëm waaw loolu moo doon waxtaan bi seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo doon wax def waxtaan bi wax dëgg yàlla du ma taay du ma sonn comme moom ñi ngi def man damay wax rek am na nag benn xale bu bëgg buzz yónnee ma benn message waaye dootu ko def de man de ku xam dëgg Serigne Bass Bamba Xéwal doo ma sonk dama ko yërëm démb dama ne ko yow yëgoo li xew nee na damaa def dane xuy Serigne Bass Bamba Xéwal la tudd moom nee na Marichou la doon wax nee na Marichou dafa juum yéeg ci kaw sóoróor bi te tuub na jéggalu na waaw jéggal nañ ko mu ne waaw déglu leen li mu wax mu teg sama vidéo mu ne nee na ku bàyyi Marichou mu yéeg ci kaw sóoróor Touba bi nga mën a bàyyi soxna Aïda Diallo ak ay nagam mu ne man du ma murit naa tekki sama njéel yi may takk ak sama mbaxana yi mbaxane mi dégg naa ko moo tax yaa tax ma sumi mbaxane mi tey tax sama solee mbaxane mi sax damay nekk paa waaye su ma solul yi damay jantal may koy xamal ne ko loolu tey laa ko gën a wax ma ne ko naa la leeral kan mooy Serigne Bass Bamba Xéwal ay maamam yëpp ceddo loolu ay maamam yëpp ay ceddo loolu kenn du ci jullit yàlla seppi sama waajur bu góor boole ko Serigne Touba mu jur taawam tudde ko Soxna Jaara Buso taawam bu jigéen mu tudde ko Soxna Jaara Buso taawam bu góor mu tudde ko Maam Cheikh Ibra Fall ki topp ci taaw ji mu tudde ko Serigne Bamba Mouhamadou Bamba la ko tudde man mii maa ci tegu mu tudde ma Serigne Bassirou Mbacké sans intermédiaire caatam mu tudde ko Serigne Modou Moustapha kooku bu dul murit kan mooy murit kan mooy murit yow mii wax noonu sa baay amul loolu boo demee ay
am nga ay ñoxar ak ñoxar ay turu ceddo yooyu lañ tudde sa baay man ku ñu dimbale laa sëñ Touba moo seppi sama baay ci ceddo gi wax naa la siin paataar gii nga gis nii man maa waroon doon saltige bi waaye Serigne Saliou li ma fal moo tax soxlu ma saltige dama lay wax benn mbir man Serigne Touba daa seppi sama baay ne ma jàngaloowu ma la dara lu dul alxuraan ak xasaayid sëñ Bamba yi xasaayid bu ma tiim benn fan laa koy jàng xasaayid bu ma tiim mokkal naa ko amul benn jour may téye xasaayid di jàng di ko téye jës boog mooy bu mu xaddimat boo ci teg dama koy téye jàng ko ba mu jeex te duma ko xool maa yow duñu benn waaye dootoo ko defati ndegam sa baay yi sa ponkal yi bu xaaba yu mag yi ñoo may songu daanu waxantuma la ak yow mi gën a gu tuuti gu fettagul ci nen dootoo ko def te kuuma la nag waaye man ku ma xam dëgg doo ma song ku ma song dem nga teer ponkal yaa ngi fii kenn ñëwu maa woo téléphone ponkal yaa ngi fii kenn ñëwu maa xool kenn ñëwu maa kar fu ma neex laay dem fu ma neex laay dugg barki démb laa jóge Touba fu ma neex laay dem fu ma neex laay dugg kenn du ma kar kenn du ma ne sa bët bi suufa nga ci da ngaa xamul nag kan nga song nee naa la ku bàyyi Marichou mu yëg ci kaw sóorar ba mën a bàyyi soxna Aïda Diallo ak ay nagam maa ko wax man maa ko wax sëñ bés baa ma xewal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama sama waa ji sëñ Saliou Mbacke jërë ngeen jëf